dal leen ak jaamu Amadou Ba nekk mandataire bu Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba nga xamee ne nag daal dinay génn sa salle ba fële sa conseil constitutionnel ñu xamle que ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye mujjewul jàll parrainage ndax kat nag dafa am ay doublon yoo xam ne il faut mu daal di koy mottali moom nag Amadou Ba muy wax que ne loolu sax jaaxalu ko waaye nag li ko jaaxala dëgg mooy 12000 yoo xam ne parrainé nañ kii di Bassirou Diomaye Faye te seen tur nag nekkul si électeur bi lu ne mel daal moo ko jaaxal loolu nekkul si fiche bi loolu daal moom Amadou Ba moo ko jaaxal loolu daal di koy jommal ba tax mu daal di si àddu nag di wax ka ne nag conseil constitutionnel administration bi dafa mel ni dañoo deseb liggéey boo xam ne war nañ koo matal fële sa daaf nañu gën a liggéey ndax kat nag élection yi yaa ngi ñëw te lu ni mel nii nag bu daal di continuer nag mën naa jur loo xam ne daal du baax surtout si candidat yi nga xam ne nag ñu ngay opposé wu lu ne mel la Amadou Ba daal di yëkkati nag ngir nag ñu daal di taxaw bu baax a baax balaa moo gën a ëppi loxo ndax kat nag 12000 personnes yi nga xam ne nag seen turu nekkul si fiche bi loolu moom xel da ko mënul a nangu benn yoon nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Amadou Ba nekk mandataire bu Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante bi ni nag jot naa am ay parrain waaye tamit nag dafa manqué moo tax nag il faut mu daal di mottali bu bëggee bokk si yile élection moom mi di Bassirou Diomaye Faye nga xam ne sax nag candidat la boo xam ne kii di président Ousmane Sonko moo ko daal di samp nag daal di wax sénégalais yi ñu daal di dem parrainer ko te ginnaaw ba mu ko waxee nag gis nañ que ne sénégalais yi xaaj bi yëpp daal di nañuy génn ngir nag jëfe ndigal lool nga xam ne président Ousmane Sonko daal dina koy wax ba tax moom Bassirou Diomaye Faye jot naa matal waaye nag dafa bari le ay doublon yoo xam ne foog mu mottali